nañu moytu àq dëkkandoo nañu moytu àq dëkkandoo lu doy waar ñu bari ñu ngi safara ndax lan mooy que ni lor seeni dëkkandoo mu nekk loo xam ne taxsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim ñu bari duñ ko considérer sax fekk lu rëy la ci yàlla moo tax ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waay dafa mës a gaañu am ñu seede ni ku daan julli da daan woor macha allah digganteem ak borom waaye nag da daan lor dëkkandoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kooku de safara moom la war kooku de safara warlu na safara bi maanaam kooku safara la jëm yàlla nañ ci yàlla musal moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ragaloon ak dëkkandoo ba nga xam ne jibril sax da daan ñëw nee na ma zaala jibril yusini anil jaar hatta zanantu annahu sayuwarrijuhu nee na jibril da daan ñëw di ma wax ci àq dëkkandoo ba dama demoon ba yaakaar sax su ma gaañoo mooy que ni wala mooy jàpp ni sax dëkkandoo dafay am maanaa day bokk ci ñuy donn mooy ci sa alal boo génnee àdduna sa njaboot di la doon nee na dama demoon ba yaakaar sax dëkkandoo da ci am wàll subhanallah kon nañ ci bàyyi xel moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñuy wax ci muflis bokk na ci muflis mooy koo xam ne ñëw na bés penc ci jaamu yàllam rafet loolu digganteem ak boromam jullee koor ak yooyu waaye nag digganteem ak nit ñi mooy que ni subhanallah da leen yoreloon ay àq loolu sabab lu mu war a dem safara kon nañ ci bàyyi xel des fois gis ñoo xam ne seen kër yi